asalaamaaleykum mbokki internet Mak TV ak salaamaaleykum ñi nga xamante ni suivre suñu émission lamb bi tey te ñu amoon mbégte ak kontaan te dalal ñaari xale yi nga xamante ne ay ndaanañ ci lamb lañu muy ki nga xamante ne mooy 2 Giga ak xale bi nga xamante ne mooy Cheikh Super Diamono waa ji mbokk lamb yi naa laa leen indiloon tey ci li nga xamante ne mooy émission lamb bi tey ñaari xale yi ñoo waroon a bëre le 4 avril yàlla def ne lamb ja am ay dog-dog yoo xamante ne moo ci dugg mu nekkoon journée Sambay production lamb ji ne doon a neex ah Cheikh Super Diamono maa ngi lay nuyu. waaw bisimilahi rahmaani rahim bisimilahi rahmaani rahim ginnaaw ma sant yàlla julli si yonente bi di sant samay ñaari waajur bu baax a baax di sant sama maam bu baax a baax di sant sama soxna maa ngi sant yàlla maa ngi leen di fay waa Mak TV kon yaakaar naa lamb moom moo si dernière position dañuy sant yàlla xam ne ay jullit lañ. dëgg la ñu ñaan yàlla feebar bi. jóge fi ak jàmm ak salaam. dëgg la waaw bañ a sonalati kenn. ñu nekk si li nga xam ne. si lañ nekkoon waaw. jërëjëf joxal ma 2 Giga 2 Giga 2 Giga maa ngi lay nuyu. waaw ñu ngi lay fay. ngeen waroon a bëri la 4 avril lamb ji am ay dog-dog yoo xamante ne amoon na ci tuuti. waaw dañuy nuyu waa Sénégal rek di nuyu waat ñëpp. di nuyu sama adversaire. dëgg la di wax ni loolu. du ñun rek. la suñu combat yàqu. dëgg la sport amatul sax ba leneen di am. xam nga suñ tollee fii nii. dañuy delluwaat suñu xel si suñu borom rek. dëgg la gëm. dëgg la ñun ñëpp ay ndaw lañ. te jàpp nañ ni incha allah bu neexee suñu borom. suñu borom dina saafara lépp. dëgg la te dañuy ñaan yàlla na ko saafara. feer bi jeex ak jàmm. ñu koor ak jàmm. dëgg la après koor. waaw ñu taxawal lamb activité lamb. waaw dëgg la nekkaat suñu activité. waaw métti na trop nag. waaw métti na xam nga tàmm tëdd benn heure bi ñu ne la léegi nag 20 heures da ngay dugg sa gaale xam nga. waaw yooyu noonu yëpp mais dañ koy nangu te xam ne loolu la dëkk di doxee. dëgg la waaw démocratie noonu lay doxee. noonu lay doxee daal waaw joxal ma mbër mbaa yaa ngi respecté couvre-feu bi gars yi wax. waaw bien sûr ñoo ngi koy respecté parce que tamit am na loo xamante ne suñu sant la quoi. dëgg la waaw di nuyu waale tamit waa police géej waaye ku si mel ni ñoom at Zangom ñoom at Zandoy. dëgg la waaw ndax xam nga. amaana ku naa la sangul sa taar la bëgg. sa taar la bëgg amul ne mbër laa xam nga. heure bii dañ ma ko tere dama war a génn non non. loolu c'est pas normal. ndax ku si nekk ñoom policiers yooyu suñu santé moo tax ñuy def loolu. xam nga ki nga xam ne tamit mooy suñu njiit muy Macky Sall. suñu santé moo tax mu koy def. kon ñun dañuy nangu ne xam nga loolu daf fi am rek mais lii nii yëpp. waaw lu ñuy nettali la waat. day jaar day jàll. yàlla na jeex jàmm ak salaam. ñun sénégalais yi tamit dañoo dëgër bopp. nañu respecté li ñu wax. xam nga ba pare ñuy moytu di méfiyewu si yu bëri. surtout loolu waaw ndax feebar bi dafa nekk lu am. dëgg la waaw nañu moytu daal. dëgg la lamb ba laaj 2 Giga lan moo tax nga jël 2 Giga. waaw 2 Giga dafa nekk ndaanaan. ñun ñu nekk ay xale war a bëri suñu biir. moo waral ma jël ko bëreeg moom. waaw parce que li may wax chaque jour rek ñun mbëri ñoo war a bañ a moytonte suñu biir quoi. ndax lu ñuy moytonte suñu biir rek après xam nga dañuy dajewaat. kon buñ ci tollooyee ñun espoir dañoo war a bëre. ku jàll nag ñu xam ne jàll na mais moytonte bi xam nga. moo fi amul chance moo waral ma jël ko. parce que mbër la ndaanaan la. am na ay qualité yu def si làmb am na lu mu wane si làmb amateurs yi bëgg nañ ko. te man tamit damay sawar ci bëre kon genre mbëri yooyu. genre mbëri mel noonu. mais yenn qualité nga xam si 2 Giga parce que boo xoolee 2 Giga si victoire la jógee daan ki nga xamante ne mooy Kaw Gourdin. si ay victoire la jógee. waaw ay victoire la jógee. waaw dëgg la. ndaanaan la ndax mbër la mbër buy animé la mbër buy bëre la. dëgg la bu bëree nit ñi dinañ kontaan. waaw bu ñëwee animé mbër yi gars yi kontaan bu xëppee soow mi gars yi kontaan. ndaanaan la waaw dëgg la. jox ma 2 Giga 2 Giga nga jël Cheikh Super Diamono muy ndaanaanu làmb def lu bari ci làmb. yow tamit ngay daanaanu làmb parce que am na loo def ci làmb. parce que ñu ne ku bëgg a doon daanaan da ngay daan daanaan. lan moo tax nga jël Cheikh Super Diamono. Cheikh Super Diamono danoo bokk génération. Sam moo la yàlla dogal mu tëgg combat mais presque ay 3 ans ñu ngi koy dox sama diggante man ak moom. dëgg la mais suñu doxee rek. kenn day jiitu moroomam. waaw bañ. dëgg la xam nga rek làmb noonu la tëddee. dëgg la kon moom moo nekkoon si yoon bi jiitu ma. moo nekkoon si yoon bi. waaw xam nga te ñu ne làmb maanaam garab la ci kaw lay fekkante. waaw ñu dox ba sonn xam nga rek. ne noonu la ko suñu borom dogalee champion la nag. mu nekk mbër boo xam ne mbër bu ñu respecté la. dëgg la ñu nekk si làmb ji bëgg a nekk ay champion. kon ñun ay champion la ñu war a bëreel. dëgg la loolu la ñu opté. te bu neexee suñu borom. bu yàlla nangu lu muy maye. dinañ ko doon. dëgg la ndax ñun ay champion lañ bëgg a nekk. dëgg la la 4 avril waroon a nekk seen combat ngeen waroon a dajee. dëgg lan la kam waroon a nga yaakaar ne jour ba lañ jàpp ne ku nekk vainqueur. non moom man dama jàpp ne ba combat bi taxawee ba léegi man maay vainqueur bi. ba nu may wax ak yow nii. maay vainqueur bi. yaay vainqueur bi bu ñu jàppaatee date.
maay vainqueur bi. li nga gëm la te loo xam ne li nga liggéey la. waaw lu may liggéey la. dëgg la waaw joxal ma ko Cheikh mbër dégg nga li sa adversaire wax léegi-léegi muy xale bi nga xam ne muy 2 Giga ne ba léegi gëm na ne mooy vainqueuru làmb ji. waaw mais mbër. doo koy yeb. muy la dem di bëre ji naan la day daanu. moom boppam la xam man sama bopp laa xam. dëgg la man en tout cas maa ngi woon sama rukk di liggéey. waaw te daa am si lu ma jugee. xam nga. dama doon ñaan yàlla la 4 avril ma ñëw wane li ma liggéey. mais comme que suñu borom noonu la ko dogalee. ñun ñu ngi suñu rukk ba léegi rek. dañuy liggéey rek. dëgg la xam nga. ba yàlla defaat bis ba. bis ba bu bis ba nag. ñëw wane jom wane fula wane fayda yàlla may ma ndam. waaw mais moom mbër bu ma respecté la. mais loolu combat bi lan nga ko préparé da nga préparé pour xeex ak parce que 2 Giga njool la te njool muy xeex ak buy bëree la lan nga ko indi doon. man combat lépp laa si indi. man combat xaw ma damay ñëw préparer xeex wala bëre déedéet. damay compléter lépp. damay entraîner physique entraîner contact yéeg diin entraîner physique boxe. su ma ñëwee lu làmb ji laaj. ma def ko ndax xale laa. waaw nu ma mën a amee ndam rek. bu ma doon ñëw xool ko sax arbitre di yëkkati sama loxo. mën naa am ndam loolu laa bëgg. jërëjëf bu ma ko amee baax jox la ma 2 Giga mu tontu si loolu 2 Giga dégg nga kàddu yi nga xam ne Cheikh Super Diamono yëkkati na ko mais ma gis ne Cheikh Super Diamono boo xoolee si wàllum taay yaay sut mais bu ñu xoolee si wàllum gabarit bi Cheikh moo gën a ëpp taay bi tuuti si wàllum li nga xamante ne mooy volume bi. waaw loolu. waaw loolu est-ce que du tamit du doole. non mun na doole la si moom mais mun na bañ a nekk doole si man. xam nga si fekkee da nga nekk ndaw di entraîner. dëgg la. jarul yàqamti dara. waaw. yàqamti wu ma dërëm. naanu ma ay affaire naanu ma dërëm ku ma gis xam ne ni man. dëgg la damay entraîné. musuma simeekul si làmb ñu ne ma 2 Giga mi entraîné wul. dëgg la mooy bëre koo xam ne nag. moom moo jàpp ne moom moo ma ëpp. waaw. mais buñ taxawee. ba simeeku dina xam ni maa ngi moom sax bokkuñu sax karkaas. dëgg la bokkuñu dara. waaw. ñu nekk ay ndaw nag nekk igri saaku xam-xam lañ nekk. si Père Birame Ndiaye. si Père Birame Ndiaye ndeysaan. duñ indi. waaw. ñun amuñu. dëgg la dañ ñuy jox. waaw. dañuy préparé. dañuy def nii ak nii ak nii ak nii ak nii. dëgg la même ni ñuy bëree si làmb ji dañ ñu ko dañ naan soo defee lii. waaw boo daanee yow yaa daan boo daanoo ñun ñoo daanu. dëgg la defal lii ngir yàlla te yàlla rek tax. te yàlla rek tax. waaw ñun loolu lañ ñuy indee. si làmb loolu ñuy indee mais Cheikh Super Diamono boo gisee maanaam si ay adversaires yi mu bëree. si wàllum qualité. ak li nga xamante ni ak mbër yoo xamante ne ni ay ndaanaan lañu. ak mbër yi nga bëreel tamit tey nga xool tamit làmb moo leen boole dëgg la. làmb mais ba xoolee ñi mu bëreel. est-ce que loolu tamit yaa ngi ko doon préparé ci Cheikh Super yaa ngi jàng loolu si moom. non xam nga suñu xoolee ñu bëreel rek. man ñu xool ñu ma bëreel rek. kon dañuy def non comment la ñuy def. dëgg la. xam nga. man adversaire yu mu bëre ak man adversaire yu mu bëreel. bokkuñu si dimension yi ñuy demee si làmb. dëgg la. yàlla dogal na man ak moom sax. amaana bokkuñu dimension bi ñuy demee si làmb mais foog ñu laale. fee ngeen laale. waaw danoo nekk si yoon. war a bëre. dëgg la. te dañ ci toll sax. waaw war a bëre ñun suñu biir ñun booy ndaw yi. mais boo ci jëmm ji ngay gis muy Cheikh Super Diamono loo ko doon préparé xeex nga doon indi wala bëre parce que da ngaa nax Kaw Cissé ci bëre ba daan ko Kaw Gourdin est-ce que Cheikh Super moom ak ñooñu benn lañ. waaw xam nga soo nekkee ndaw nekk ci ikiri ñi lay teete. yow amoo fa kàddu. dëgg la. Cheikh Super Diamono kon adversaire yu mu bëre ñun bokkuñu. mais ay combat la kon combat yëpp. dëgg la. mais yàlla baax na bu neexee suñu borom daal dañuy ñaan yàlla na yàlla sotti lépp. feebar beeg lépp yàlla na ko yàlla dindi bañ jàpp dat. jàmm. waaw après si lay comprendre moom. si lay soo comprendre. waaw comme instant comme moom comprendre gul quoi. non mënagul comprendre. moom fii ba suba du comprendre. du naan daal mais bu ñu bëree ba pare ba mu yeewu si ëllëg si lay comprendre. ci lay comprendre. waaw dëgg la. léegi boo xoolee 2 Giga moo nga nekk xale boo xamante ne nii macha allah am na ñoo xam ne ñu ngi topp sa ginnaaw. mooy si li nga xamante ne si wàllu mobilisation li ngay mobiliser. dëgg dañuy ci parce que yëpp dañ la gëm. mais am na sa combat yi ñu gis comportement bi si comportement da ngay jox combat bi cër boo xamante ne gëdd goo xamante ne nii. non da lay jaral lu nekk mais adversaire yi qualité yi naa la bokkut. parce que ki nga am nee naa am na lu ñu def ci làmb. dëgg xëy na sax yaa am ko gën a xam. dëgg waaw man mun naa la ko gën a xam. mais dama ne la ñun daa am nu ñuy indee moomuñu suñu bopp sànq ba tax maa ngi la koy wax. waaw. danoo nekk ndaw dëkk biir parcelle. dëgg la. nekk saraxu parcelle. waaw waa parcelle yaakaar leen. waa parcelle yaakaar ma. dëgg la. xam nga sarax ku nekk ak ni ngay génnee sa sarax. waaw ku nekk ak ni ngay wax ak man. ku nekk ak ni nga sekkee ak man. dëgg la. moo tax suñu nekkee ndaw rek. am na ñuy doon. foog ñuy góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax a baax. dëgg la ndax daa am lu ñu opté. am na danoo bëgg a nekk champion. soo bëggee nekk champion da ngay def yëfu champion. dëgg la. Cheikh Super Diamono mii bu ñu bëree ba pare si la may xam man wax naa la ko. ci la lay xam daal. waaw moom si la may xam. donc ko xam te xamu la.
non xam na ma sax. xam na la. mais daa am lu mu desee xam si man. la mu desee xam si yow. waaw loolu moo siy tontu Cheikh Super Diamono dégg nga sa adversaire li mu la wax nee la da nga ko desee xam nga ko nii mais da am loo xamoo ko ci moom lan nga xamul ci moom Cheikh. kii dama ko xam bu baax a baax boo déggee dama ko xam bu baax a baax. dama ko jox respect. ñi ma mës a bëreel ñëpp. moom mii laa si gën a jox respect. dëgg la moom mii laa si gën a jox cër. ndax dafa ne man ëpp naa ko volume wala dara sax. man jàpp ma ne maa ko volume. dëgg la kon li mu wax rek bu ñu simee ko. moom la ñuy xool mooy mbër mi mooy lépp. waaw mais bu ñu dalantee. dina ne non kii du Cheikh Super Diamono. kii du Cheikh Super Diamono. waaw man mbër la. mbër la. ndaanaan la. xam nga. waaw mais bu ñu yàlla mayee tal ak fekkee. waaw ba yàlla may ñu jour ak jàmm. bu ñu simeekoo ma simeeku. ba arbitre séparé ñu. waaw bu ñu jàppantee rek. dina xam lépp dëgg la waaw dina xam ne. mais ma gis combat la am daal. combat la am. waaw noonu lay demee saa su ne di am kontaan ak mbégte di nga xamante ne lii mooy ko seen émission lambi tey may invité woon ñaari xale yoo xamante ne mooy Cheikh Super Diamono ak 2 Ziga gis ngeen tey li mooy seen émission lambi tey ñu waxtaan ci waxtaanu lamb lu am solo li nga xamante ne tey mooy jëmale lamb kanam ak lu bëree bëri gis naa tamit xale yi fair play bi ñu wane ñoom ñaar parce que wane nañ mbër yëfu maanaam yëfu noble la du yëfu dof lambaleen boole mais boo xoolee communication bi neex na amuñu benn problème boo xamante ne tey ci li nga xamante mooy ndogal bi dal seen kaw ak li nga xamante mooy dal ci kaw lamb muy feer boobu di coronavirus moo ñëw yàq seen journée boobu nekkoon le 4 avril di leen bàyyi ba yeneen i émission ak yeneen i ndaanaanu lamb tamit ñu invité leen jërë ngeen jëf